xon ñu topp ko waaye doon na gën a neex nga ñëw ànd ak man même bu dee benn fan nga yëkkati sa loxo Sénégalais yi gis ko Dakar waaye gis ko pour mën ma voter Barthélémy Dias waaw Bart moo ko wax loolu boo ko deful du baax président Ousmane Sonko jógee Ziguinchor ñëw foofu ñuy woowee Dakar ànd ak Barthélémy Dias di nga gis benn photo boo xam ne ñoom ñaar nii lañ def ku nekk di reetaan waaw boobu jamonoy campagne bi la muy bëggee kontaan ndax Bart gëmee ko woon gis ku sell ki xam ne Sénégalais yi Dakar waaye ñu gis ku sell ki foo toll da ngay gis jébi ndax ni mu sellee reetaanam rafet mu nekk gentleman c'est important nekk gentleman nekk ndaanaan seen mu yëkkati loxo Barthélémy Dias pour Dakar waaye mën ko votel mu nekk maire de Dakar ci yëkkati loxo ñu votel ko moom loolu rek la leen di may d'accord Ross Béthio démb waaw xam nga woon heure le président Ousmane Sonko ñëw ban heure 4 heures te ñun ñaa ngi fa woon ñun ñaa ngi fa ba fajar maanaam ñun ñaa ngi ba fajar di ko xaar fajar loolu tax meeting bu Saint-Louis démb la waroon doon ci guddi mais guddee moo tax ñu indi ko tey ba 4 heures ba fajar Ross Béthio ñu ngi xaar président Ousmane Sonko fajar laa la fajar lii bu doon politique gu jamono yi passé wala meeting yi jamono yi passé non seulement da ngay fay xale yi xaalis mais di nga leen fay ñu encaissé la reer ci dem ñibbi mais dañ toog di ko xaar duñ toog di la xaar mais président Ousmane Sonko dañ koy xaar ba fajar amoon na ci présidentielle ñu ne da koo tandu tendance la da koo tandu mooy bi ko ñi ni di xaar ba ay 5 heures 6 heures fii ci promenade fii leeraat na am na ñeneen ñu ko xaaroon keroog ba 2 heures ñi xaar ko ba 3 heures fii Ross Béthio dañ koo xaar ba 4 heures ñoom dañ koo xaar ba 4 heures loolu xam nga la nga ci jàng lu ma ci jàngat doole yamul ñoom keroog bañ demee xaw ma Kaffrine la xaw ma fan mooy stade bañ doon defee seen meeting ñoom xam ne Aliou Sow moo leen ko wutal maanaam ñoom opposition bi yëpp ñoo dajaloo pour mën a jàpp ñu mën a am mbooloo ay Aliou Sow ñëpp waa PDS ñi nekkoon PDS ñi nekkoon APR ñëpp ci jàpp pour ñoom ñu mën a mobiliser ñoo xam ne ñu ci bari waa kër Sonko lañ parce que ñoom li leen neex mooy comme ni ma ko waxee sànq grand théâtre lañ woote ñoom nañ dem seetaan spectacle rawatina tamit ñu fay leen xaalis bu leen fay xaalis day ñëw seetaan grand théâtre parce que ay comédiens ñoo fay tase ay comédiens ay Barthélémy Dias ay Pape Djibril Fall ñoo ñëpp ay comédiens lañ ay Thierno Bocoum ñoom ñëpp ay comédiens lañ bu ñu ñëwee déglu comédiens yi reetaan bégee jël seen xaalis dem jënd seen sandwich bu baax jënd boisson naan ñi jël taxi ñi jël jakarta ñu dem ñibbi dem seen kër dugg ku amul woon connexion jëndaale ci connexion bind pro ñu génne la direct président Ousmane Sonko nga commencé wu jàppise fi ngay tegee sa téléphone nii di seetaan président Ousmane Sonko fi ngay tegee sa butéelu boisson di naan te xaalis bi ñoom ñoo la ko jox ngay bëggee ku baax ki ku sell ki xanaa looloo tax résidence bu Saint-Louis tey ñoo ko fa jëli très bien indi ci ko tey fa président Ousmane Sonko daloon ca hôtel ba Saint-Louis mais fajar la xale yi ñëpp demandoo si hôtel ba di yëngal di xaar président Ousmane Sonko meeting boo xam ne ñu ngi ko war a defee si stade ba ñëpp dem ca hôtel ba taxaw ñëpp tout le monde ba ñu ngi naan sax président Ousmane Sonko bu génne fu muy jaar kii bu génn jëmm ji bu génne fan lay jaar yow fi nga war a dalloo ñëpp ñëw taxaw fa ndax yow ba tey maa ngi seetaan benn vidéo benn waaju neex di yuuxu naan noppi leen waa marché bi noppi leen président Ousmane Sonko mu ngi Saint-Louis day nelaw bu ko kenn déranger noppi leen waa marché bi waaw maa marché noppi leen am ko taal musique mu nekk wii fayal président Ousmane Sonko ku sell gi mu ngi ci réew mi mu ngi ci dëkk bi te day nelaw bu ko kenn déranger xoolal xelu population yi fi mu yëgg foofu noonu ci homme politique lii mësul am Sénégal li mësuma ko gis ci àdduna États-Unis seen élection keroog la ba Trump di ko gagné ñoom mënuñu am lii Ousmane Sonko am États-Unis sax mënuñu ko am le pays le plus puissant mënul am lii États-Unis mënu ko am boo demee Chine mënuñu ko am boo demee France mënuñu ko am boo demee Allemagne mënuñu ko am boo demee Angleterre mënuñu ko am ku mel ni président Ousmane Sonko ak ni ko nit ñi bëggee ba mu jaral leen li ñuy def ni fenn la ko suñu borom wàcce muy Sénégal na la tudd Ousmane Sonko billaahi boo ko nangoo doo sonn boo nangoo ne kii li mu am suñu borom moo ko may mais da ngay dem da ngay feex mooy waral ba yenn dof yi ak yenn mécontents yi borom xol yu bon yi dem ba Touba di jaxase démb ñan ngay waxal takku wàllu waaw takku wàllu waa sàmm sa kàddu ñoom ñëpp intercoalition bi ñoom ñëpp ñu dem ba Touba ñii di jaxase ku ne di wax yaakaar ne mën nañoo manipuler wala mën nañoo campagne waa Touba ay ndaanaan lañ waa Touba dañoo jàng ci ñaari côté yëpp waa Touba kenn mënu leen a nax buñ yaakaar ne jamono yi daan jéem a nax waa Touba ak jamono yi bokkul waa Touba ak ñoo mën a voté
mën ngaa ñëw wax say wax ñu reetaan la ak ñoo mën a voté nga am foo xam ne yaakaar nga ne mën nga leen faa jaar xam nga fa leen doon jéem a jaar comme ñoom amuñu programme foofu ñu jéem a déstabiliser wax yi ñële naan boo leen fi voté lee ñoo xam ne bëgguñu sëriñ bi bëgguñu sëriñ bi bëgguñu diine nangam koo xam ne dafay ànd ak ku tudd Cheikh Omar Diagne lii la wax Sëriñ Touba lii la wax Seydi Hadji Malick lii la wax kii wax di commencé indi ak jaxase nag di commencé jaxase comme amuñu luñ campagne ñu jéem a campagne lu sensible di wax si lu ni mel te pourtant pendant ce temps ñu ngi ànd ak Assane Diouf mi saaga suñu sëriñ yëpp bañ jàppoon ko fi pendant ce temps ñu ngi ànd ak Assane Diouf mi xam ne moo daan nekk États-Unis def ay live saaga suñu sëriñ yëpp bañ dippoot ko indiwaat ko Sénégal ba ñëpp di porter plainte bañ arrêté woon ko fi mu teewoon suñu sëriñ yëpp saaga leen pendant ce temps ñoom waa sàmm sa kàddu Assane Diouf sax mooy gérer seen convoi naan puusal jaaral fii jaaral fële avec ça ñu bëgg politiser nag waxi Cheikh Oumar Diagne naan Ousmane Sonko moom lay àndal ñii bëgguñu réew mi bëgguñu diine te li ma neex ci wax ji mooy ñi naan bëgguñu diine yëpp Ousmane Sonko moo leen dàq jàng ku ci mel ni kan buñ ne woon campagne bi nañ ko def ci alquranul karim Ousmane Sonko moo leen raw ñoom ñëpp nee nañ bëggul diine moo leen dàq jàng moo leen gën a dégg aaya yëpp gis nga boo xoolee oto bi muy caravane si kanam di nga fa gis téere di nga fa gis benn xasida na ko ñit ñi seetlu oto bi président Ousmane Sonko di campagne si kanam boo seetee di nga fa gis benn xasida bu maam borom Touba boo xam ne bu koy jàng du ko wan kenn mu melul ni ñenn ñi di def ay ngisal buñ wàcce woon ci terrain boobu terrain diine mu dóor leen ñoom ñëpp kooku lañ naan bëggul diine kooku dem seeti sëñ Muntaxa kontaan trop ci moom kooku moo seeti sëñ Babacar Sy Mansour mu kontaan trop ci moom kooku moo dem Medina Baye ñu kontaan ci moom kooku moo dem ci Laayeen ñu kontaan ci moom moo dem fépp kilifa diine yëpp kontaan ci moom ndax yarom ndax bëgg Sénégal ndax bëgg diine ndax man di muy def ba mu jaral ko ñu teg façon lu metti boo gisee àdduna teg nañ ko ci gannaaw muñ ko mosta dem fenn di jooytu bokku tax leader yi xam ne dañ leen bëggoon a tëj ñu dem Touba di jooy ñi dem Tivaouane di jooy am na leader yu fi Ablaye Wade bëggoon a tëj ñu dem di jooytu président Ousmane Sonko melu noonu bokku tax ñoom kon looloo tax ñu dem fële naan dañuy jéem a campagne di tudd naan bëggul sëriñ bi ay lii ak lii ay nangam di jaay affaire de saytaane réew mi xale yi kenn mënu leen a manipuler te waa Touba dañoo mën a voter di nga fa ñëw wax sa waxi dof ñu déglu la tàccu la reetaan la mais jour vote bu jotee ngay xam ne ndekete yow doo woon dara yow représenté woo woon dara Touba ñii dañoo xàmmee ràññee président Ousmane Sonko daal ni mën ci réew mi ak ni mu mel ci réew mi billaahi boo xoolee lii suñu borom di wane nii billaahi da ngay noppalu da nga naan man nangu naa ni mu mel nii suñu borom moo ko def mais nangu naa billaahi sa xol day feex mais boo ci bëggee boole ak soxorte yow yaay dem ba yow da ngay jékki-jékki rek yow faatu yàllaaw ñu dem xool def autopsie lan moo ko rey ndekete xol bu bon moo la rey autopsie buñ la koy defal dañ daan ndekete saawaay feebarul woon mais xol bu bon la amoon xol bu bon moo ko rey parce que nanguloo jaam bi nanguloo ko suñu borom li mu ko defal nanguloo ko ñu bari si ñoom nee nañ dañoo dégg alquranul karim mais suñu borom wax na ko ci alquranul karim nangul nit li mu ko may nga nangul ko man gis naa ay oustaz yoo xam ne Ousmane Sonko rek lañ bañ ay oustaz yoo xam ne Ousmane Sonko rek lañ bañ ñooñu yan oustaz lañ non du ma tudd tur yoo xam ne Ousmane Sonko rek lañ bañ ay oustaz fii ci réew mi yoo xam ne Ousmane Sonko rek lañ bañ yu ñu xam ñun yoo xam ne Ousmane Sonko rek lañ bañ te ñooñu jàng nañ alquran xam nañ li suñu borom wax am na ci aaya yu mu ko wax si nangul nit kon ñooñu kañ la ñuy nangu ndax ñu ngi pratiquer lii leen suñu borom wax pratiquer wuñu ko parce que xam la moo tax la daan dox ci ñoom moo doxatul li daan dugg koppar gi ak aaya nga ko daan interpréter nu la neex loo xam ne danaan arrangé yow ki nga faral loolu lépp amoon na ci am na oustaz yoo xam ne dañ daan interpréter aaya yi nu leen neex pour te faire plaisir pour yow nga kontaan mën a yëkkati jox leen non loolu graaw na de looloo amatul nag ay oustaz yuy interpréter aaya yi nu leen neex waaw ndax xaalis loolu kay bari na ci réew mi oustaz yoo xam ne dañuy interpréter aaya li suñu borom wax dañ koy interpréter ni mu leen arrangé pour faire plaisir à autrui pour nit ki kontaan jaral na leen ko def nañ ko ba taay mais ñiy baax ñuy continuer di baax am na oustaz yoo xam ne nu meloon démb noonu lañ mel ba léegi parce que si yoon wu jub lañ nekkoon ñu ngi ci ba léegi
oustaz yooyu la état bi passé maanaam régime Macky Sall doon dal ci kaw Ousmane Sonko di ko xañ ay droit am di ko tere mu dem julli ji jumaa di ko tere muy def leneen ak leneen ñooñu dañ ci daan wax. naan li ñuy def ci kaw li ñuy teg ci kaw jullit bi di Ousmane Sonko du yoon la ñuy teg ci deram du yoon la ñuy teg ci kawam du yoon ci métit mais doon nga gis ci beneen côté bi ñeneen ñu daan gëmloo ne loolooy yoon. di toog di tagg ay borom daraja yoo xam ne am nañ xaalis. ñëpp xam nañ ni mu demee. mais gis naa ci ñenn ci ñoom ñoo xam ne jamono ji ñu ngi jóge ca camp bañ nekkoon di bëgg ñëw bëgg dugg ci. gis naa ci ñenn ci oustaz yooyu. yoo xam ne jamono ji ñu ngi quitté fañ nekkoon. dañ daan tagg. ñu ngi fay quitté di bëgg dugg ci fii. man de kooku war naa xam kan la. non du ma fi nekk di lim benn tur. mais gis naa oustaz yoo xam ne jamono ji ñu ngi bëgg a toxu fañ nekkoon daan leen xalamal daan fa amee alal daan fa amee lu ne ñu ngi bëgg a toxu nag ñëw fii xam ne ñii dañoo dund galère gu métti te jamono jooju ñu leen daan mugal mosoo say yëkkati kàddu wax ca au contraire si li ko daan xam ba sax si nga bokkoon loolu day wane ne àdduna du dara looy def xam ko ndax ëllëg moo tax waaye nangul jaam dafa am solo nangul président Ousmane Sonko billaay boo ko defee sa xol day féex. parce que suñu borom mooy maye gi ko suñu borom may mooy waral lu mu laal mu am barke chaque jour mu wax ko lu mu laal mu am barke. oui yow fii Sénégal. da nga fay dégg à part suñu kilifa yi diine yu baax yi macha allah. su ma jëlee yonent bi alayhi salaatu wa salaam mi xam ne am na li mu am ci turandoo kenn da koo mën a compter. su ma jëlee suñu kilifa diine yi macha allah suñu kilifa yi xam ne ñun ñëpp si ñoom la ñuy roy suñ jëlee maam borom Touba Seydil Hadji Malick ñoom Baye Niass ñoom ñëpp macha allah xam ne vraiment yàgg nañoo roy ci ñoom mu leen ci génnee. ñun ñii citoyen ordinaire ñun ñii man sama genre bi ak ñoom Barthélémy Dias sax ñeneen ñeex ñi politiciens yi. da nga cee mës a dégg ku am 10 turandoo wala ku am 5 turandoo. déedéet gisuguma ko de. wala kuñ ciy tuddee doom intérêt tax ñoom ñooñu ñi ma lay limal ay Amadou Ba ay Macky Sall waaw dama lay laaj daa mës a dégg ku tudd Macky Sall. Macky kat am na ko tudd. Macky bëri na. bariwul de. ankay Macky bariwul ci réew mi. mais am na ñu ko tudd. mais bariwul ci réew mi. Macky bariwul ci réew mi lu leer laa lay tegal. nekk internet yi ñuy seetaan. bariwul ci réew mi laaj ko internet yi. ndax Macky bari na ci réew mi. Macky Ndiaye dama ko mës a dégg fenn mais man mosuma dégg Macky Diop. Macky Mbeng mosuma ko dégg. Macky Thiandoum mosuma ko dégg. Macky Diouf mosuma ko dégg. comprendre tey jii maanaam ñu bari ci ñoom Barthélémy Seck da nga ko mës a dégg. Barthélémy Diop da nga ko mës a dégg. Barthélémy Samb da nga ko mës a dégg. Bougane Mbeng da nga ko mës a dégg. Bougane Cissé da nga ko mës a dégg. Bougane Sow da nga ko mës a dégg. wax ma. wax dëgg yàlla mosuma ko dégg. mosoo leen a dégg te ñoo fi gën a bari wax jamono ji. ñoo fi gën a bari wax maanaam foofu la ji bëgg a xamal mooy. président Ousmane Sonko boo ko nangulee wala boo ko nangulul mais nga ubbi say bët wala nga ubbi say nopp déglu ñi ko tuddee seen doom ñépp. mas ñoo am accès si moom. dëgg la. masu ñoo am accès si moom. ñu ci bari ci télé bi rek lañ koy gisee. Serigne Niang nee na mosu ko dégg. mosu ko dégg ñu ci bari président Ousmane Sonko ñi ko tuddee doom ñu bari ci télé bi lañ ko gisee ci télé bi. lañ ko gisee tuddee ko doom. Baara nee na mosu ko dégg. mosu ko duñ ko dégg mukk ma ne Ousmane Sonko laa la ñi ko tuddee doom ñu ci bari ci télé bi rek lañ ko gisee te fii gën a doy waar maanaam am na ñu bari ñoo xam ne fi ñu ko tuddee doom. waaw jamono yooyu mu ngi ci kaso. xam nga li ñu xam Sénégal mooy. sooy faral di tuddee nit doom. mooy yaa ngi xaar mu am lu mu la jox après. nga tuddee nit ki doom pour mu compal la dara. si turandoo bi jox la dara. comprendre mais tey jii yow nga tuddee doom koo xam ne mu ngi ci kaso ba. mais aussi xamu la mu ngi ca kaso ba waaye xamu la wala nga tuddee doom koo xam ne jamono yi nga koy tuddee doom mu ngi ci ay difficulté ñu ngi barricade këram ba mënta génn. yow nga am sa doom. ak doom ni mu mel ci xol. nga bàyyi fi say xarit. bàyyi fi sa wéyjur sa pap nga bàyyi fi sa maam. bàyyi fi keneen ak keneen ak keneen. ne sama doom ji maa ngi koy tuddee Ousmane Sonko mu sell mi. loolu kenn da ko mën a fay. da nga def ne loolu dafa naturel lu naturel la nii. loolu du ay caaxaan. loolu suñu borom moo ko mayee moo ko def yow mi koy tuddee sa doom sax doo ko tey yow mi koy tuddee sa doom doo ko tey suñu borom moo def loolu. looloo waral ba fépp fu ñu dem ñu ne ko sa turandoo ngi. ba am na ñuy wut lu ay xale des fois nga gis koo xam ne gis naa fi ay comme ay Thierno Alassane Sall ak yooyu ñu dem xaw ma ban dëkk ñu leen jox ay xale dañ téye xale bi rek pour di ko coxataan pour xale bi mën a reetaan. kan moo fi coxataan. ñoom ay Bart ay Thier da ngay gis ñu yëkkati xale pour jëm ko coxataan pour mu reetaan comme président Ousmane Sonko ni ñu koy joxee turandoo bi da koy téye rek turandoo bi reetaan te du ko tey ndax suñu borom moo def lien boobu entre ñoom ñaar
ba buy reetaan sax du ko tay waaye ñeneen ñi xale yi leen di jox dañuy téye xale yi commencé jooy wala nga téye xale bi di ko coxataan pour muy reetaan mais du tax xale bi reetaan nga def ne forcé métti na dañ doon wax ay Bougane dañ doon sonko mais ñoom ñëpp bëgg sonko kenn comprendre tool lii ñoom ceer sax dañuy bëgg di téye xale léegi ñoom ceer na Alassane Sall dañuy bëgg téye xale ñoom Barth dañuy téye xale ñëpp ay bëgg téye xale ndax président Ousmane Sonko parce que fu mu dem ñu yëkkati xale ne ko am kii sa turandool ñoom comme amuñu ay turandoo mais dañuy jéem a créer wala avant ñuy ñëw ñu fay nit ne ko ngir yàlla yonente bi lijjantil ma xale bu toll nii boo xam ne su ma ñëwee nañ ma ko présenté ni mën lañ ko tuddee Fallou Dieng nee na xam-xam ngay wax nii li may wax nii xam-xam la mais xam-xam lu wér la parce que lépp ci nangu la nangul doomu aadama la lii lépp nangul doomu aadama la mooy boo nangu la président Ousmane Sonko billaahi liñ lay jiiñ dara du la dal dëgg la te boobaa sa xol day sedd foo toog da ngay kontaan Fallou mii na ma jàmmal Fallou wax na dëgg te foo toog da ngay kontaan Fallou kay bu ko wax président Ousmane Sonko boo ko nangulee foo toog da ngay kontaan malgré àndoo ak moom parce que kenn mënta ànd ak ñëpp yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñëpp àndoon ak moom mais yàlla sax am na ñu ko gëmul suñu borom am na ñu gëmul yàlla de dëgg la ay animiste la am na ñu gëmul suñu borom comme tey jii Ousmane Sonko kon ñëpp mën ñoo ànd ak moom dëgg la mais comme àndoo ak moom mais bul ko waxal lu mu deful comme àndoo ak moom mais nangul ko li ko suñu borom may àndoo ak moom mais nangul ko li ko suñu borom may boo ko nangulee rek doo am benn problème ADTV nee na sama àdduna kenn laa si xam ku tudd Macky kenn rek la mën a Macky kenn rek la mën a xam mais ñun niñ xam ci ay Ousmane Sonko yi mu ngi bëgg a bari ci réew mi parce que biñ bëjee recensé mu ngi toog xaw ma 3000 xaw ma ñaata loolu dafa bari si ñoo xam ne xamuñu kii ñu ko tuddee sax mosuñu koo gis comprendre tey jii nit koo xam ne yow li ñu xamoon ci politicien mooy tey damay woote mais fi may woote pour ngeen mën a ñëw distance bi foofu sori na de am leen jël leen ci lii boo leen demee seen gox ba ngeen jox xale bu nekk 5000 jox ko t-shirt wala Lacoste ngeen jox leen ku nekk sandwich ngeen dugal leen ci car ngeen indi leen ca bërëb ba sa stade ba wala ca promenade ba waaye président Ousmane Sonko yéen xale yi ngeen ne dañuy dem ñooy jël suñu xaalis paas oto bu ñuy yóbbu arena waaye dañuy jëlaat suñu xaalis jënd sandwich yóbbaale jënd ndox jënd boisson yóbbaale waaye am na beneen 1000 francs wala beneen 2000 wala beneen 3000 wala beneen 5000 boo xam ne naa ko dugal sama poche su ma demee ku sell ki laa koy jox ko sama àddiyaa ngoog ci mbir mi doxalal. Mamata nee na Ousmane Sonko am na turandoo bu jigéen. turandoo bu jigéen waaw c'est ça xoolal dem ba am turandoo bu jigéen. non loolu gis naa te bari na ci man gis naa am na liste boo xam ne sax gis naa ko tudd Ousmane Sonko. mais kooku Ousmane Sonko la tudd. waaw de toute façon Ousmane Sonko yi bari mais ku jigéen ki muy wax. xale bu ndaw bi gis naa am na maire yu tuddee seen doom yu jigéen Ousmane Sonko. Mamata bu fekkee ni ki may wax moom lay wax kooku moom ak Ousmane Sonko de mais ñoon loolu seen tradition la. liste bi ngay xool. non man waxuma liste dama ne xale am na xale yu ñu tuddee Ousmane Sonko jigéen. yu ñu tuddee Ousmane Sonko waaw. loolu ñu ngi jàllale ko fi jàllale nañ ko fi taay xanaa mu ne kii nii kii géré nu mu te protocole bu Ousmane Sonko waxoon na ko tur bi laay fàtte quoi waa ji kii géré protocole bi. tur bi laa jàppul quoi fàtte naa ko nii waa ju neex ji mooy temps maa ngi doon seeti benn vidéo muy fecc yi am solo. moom fecc xaw ma fecc joolaa la xaw ma fecc yi am solo macha allah. non mais comprendre foofu xam ban jàngat nga ci am. jàngat bi nga ci am mooy. moo doon nuyonteeg Antoine ba nit ñi xaw kon mere mooy. très bien moom la mooy chef de protocole. moo sant Guèye Sonko fàtte naa tur bi. waaw moom la. président moom mooy chef de moom moo la doon moom sax moo ñu doon wax bi ñu mujjee recensé nombre exact moom moo ko wax. mooy chef de protocole bi ñaata turandoo la président Ousmane Sonko am moom moo ñu ko doon wax. comprendre kon xam nga ne lii du ay caaxaan. lii du ay caaxaan voilà Djibi Guèye c'est lui. Djibi Guèye très bien moom mooy chef de protocole bu Ousmane Sonko. comprendre léegi tey jii li ma doon wax dafa am solo mooy arena léegi xale yi jël seen xaalis dem jox ko président Ousmane Sonko lu mës a am ci histoire politique ba arena ba rek ñu ngi fa am 525 millions. kan moo ko mën a def fii ci réew. kenn mënu ko def nee nañ da ngeen a jënd nit yi. waaw ñoom xam nga loolu lañ mën a wax. xam nga tey jii bu ñu waxul loolu defet lay doon ci moom faaw ñu jéem a saltel mais ñañ doon tuumal ñoo génne ñun bu leen ñu tuumal de ñun xale yi xam nga ñoom dañuy yàgg ñoom fi ñu commencé mooy lan dem ci réseaux sociaux yi naan jeunesse bi bàyyi nañ Ousmane Sonko avant arena bi loolu lañ di wax jeunesse bi bàyyi nañ Ousmane Sonko jeunesse bi dugg di commenté naan ñun jeunesse bi bu leen ñu tuumal de li ngeen ñuy waxal amul bàyyi ñu pro mos ñu ko bàyyi moom rek lañ bëgg mu nekk suñu xol ñu dem firndeel bi fan la woon mooy foofu ci arena xale yi wane ko am na benn waaye joo leen fi mosoon invité ma jàkkaarloo moom fii débat muy wax naan ay ñu bari dañ leen jox kaar dañ leen mais dootu ko waxati
dootu ko defati mukk kooku ba mu ñibbee xam naa ne Amadou Ba dàq na ko ki ma doon débattre fii moom ba mu ñibbee Amadou Ba dàq na ko ñi di wax lu ñu xamul xol bu bon iñaan soxor moo tax ñu naan ñii dañ leen liiwal ñii dañ leen lii paasal la ba pare xam nga utal la kaar ba pare nga ñëw nga jël xaalis joxe loolu fu mu am ci àdduna ñii dañoo gëmee Ousmane Sonko ñii di jooy xanaa gisoo soxna yi fu Ousmane Sonko dem si caravane ñi ni di génnee di jooy dañ koo tay soxna yi di génne di jooy looloo tax opposition bi amatuñu argument ñu naan dafa am lu muy màcc pour ñi ni di ñëw xam nga ne waxi dofa ngoo ñu ne Ousmane Sonko dafa am lu muy màcc pour ñun ñëpp di ko bëgg kon ñoom nangu nañ ne Sénégal ñëpp bëgg Ousmane Sonko loolu tax ñuy dem bay wax màcc si Passy Valda bu nit ki di màcc ndax Abdoulaye Sylla maye na lu toll ci 1000 millimètres Abdoulaye Sylla moom ci ay terrain am fële ci fële xaw ma naan di nga wax 1000 mètres carrés ay ci Cheikh Tidiane yëngal naa la ba pare fan nga ne fan la ko may fee ci jam ñaajo communauté bu guinéenne bi communauté guinéenne bi la ko may ñu nekk Liberté 6 yow Abdoulaye Sylla yow ñu lay topp pareeguñu nga naan da ngay may 1000 mètres carrés 1000 mètres carrés ngay may yow ñu lay topp pareeguñu yow nga ne da ngay jël suñuy 1000 mètres carrés naan da nga koy maye Abdoulaye Sylla kan la yàpp yow si wàllum or bi ñu wax 2700 kilos yi ñu wax ne yaa ko jëlee fii par jet privé jële ko léegi wax léegi lii challenge lañ ko bëgg a def jële ko Sénégal Galsen mi ngi naan 1000 mètres 1000 mètres yi daan neex de 1000 mètres carrés 1000 mètres 1000 mètres da ngay taw dama sonn Cheikh Tidiane sonn nag sonn naa trop ay ca continuer yaa ngi comprendre mais bu mu jëm kaw ay ca waaw baal leen ko jéggal leen ko internet bi jéggal leen ko ci loolu dégg daa sonn jéggal leen ko